أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، بوك ني سيران كنا بني سنت رب سبحانه وتعالى جل جنت صلى الله تعالى عليه وآله وسلم ني دي اسني درس ني نكون على الأصول الثلاثة. ها وني كو ني ني ورني تلي وان كشرح أصول الثلاثة ni ngi tolloon ci maa rahimu alefe rahimahullahu taala mu jeexalee woon ci leeral ñeenti masala yoo xam ne dana warugal kenn ku nekk ñun nga xam ko la. léegi nag ñu dugaat ci yeneen ñetti masala yoo xam ne ni nena warugal bépp julle pour nga xam ko jëfee ko. mais ne ialam xamal rahimaka yalna yërëm de allahu yàlla subhanahu wa taala أنه لا يمرتي بير يجب دنور على كل مسلم تي بيب جول دو غور او مسلمتين اك جول دو جيغير ورنا تي موم تعلم ثلاث هذه المسائل خمل نيتي مساله ييني ولا عمل اك جفي به نتي جول نيتي مساله ييني يو خاني نا ورو غور بيب جول مو خمل لين تي جفي لين so xoolee mualif bi rahimahullahu taala anhu ni mu ubbee waxam ak ñaan la ialam rahimaka allah bam na ne ialam kalima la boo xam ne nii dañuy wax ne daf lay bàyyiloo xel lil ihtimam pour nga yittoo li may wax ni baax baax bàyyi sa xel yow muy jàng bàyyil sa xel ci li muy lay wax si nii mu ne ialam xamaat waaw man na la ko waxee beneen anamu waxee mu bokk rek bii waaye nim la ko waxee daf lay bàyyi loo xam nga yittewoo lim lay wax si nii pour nga jéem koy xam jéem koy fahm am ci yaqin bu mat sëkk. mais rahimaka allahu loolu ak ñaan la boo xam ne la koy ñaanal yër naa borom bi subhanahu wa taala nga xam ne nii luñ soxla lool rawat na ci ëllëg ci àllaaxira di ñaan yàlla subhanahu wa taala baaxee la yërëm la yërmaa ni mu yàddu ga loolu itam xeeti jëflante bu rafet la diggante sëriñ ak taalibe xeet la itam ci sëriñ muy ñëwale boppam ay taalibeem xeet la itam ci taalibe muy yu mel noonu su amee day tax taalibe am yaakaar am cofeel am mbëggee ci sëriñam te loolu dana ko mën a dimbale ba li ko sëriñ bee jox gën a mën a dugg ci moom mu gën koy mën a téye mu gën koy mën a gëm itam. bokk na ci itam ci jumtukaay yi nga xam ne sëriñ si dañ koy jëfandikoo ci wàllu jàngale mooy fexe ubbil seen bopp taalibe yi wane ak nooy ak yërmande ak cufeel seen diggante ba ñu ne koo xam ne day jëfal jëfante koo xol wala ku naqadel wala ku ñàng wala ku jëfe lool alors ku ne ak xeeti ci xeeti laaye biir ak xeeti jëriñ ak xeeti ñëmiloo say bopp say taalibe mais rahimaka allah lan la la sëriñ bi bëgg a wax si nii yow muy jàng téere bii di al usulu salaas mais na lu mën a am ba jeex lu mën a xew mbir ñetti mbir a ngi nii yoo xam ne war na ci bépp jurit moo xam góor nga wala ngay jigéen nga pour nga xam leen jëfee leen ejibu dana war ala kulli muslim muslima taallum salaati hasihi almasail xam na ñetti masala yii nii wala amalu ak jëfee bi hinna ci ñoom yejibu la wax yejibu buñ ko waxee ci amoo usul mooy lu war lu war mooy loo xam ne nii lu mën ta ñàkk wala su ñàkkee su nam ma ñàkk imaam ay yàqu-yàqu muy rëy mën na ci juddoo benn fii ci àddina wala ëllëg ci àllaaxira buñ ne ne lii lu war la nga war koy def wala lu war la nga bàyyi ko loolu soo ko defee liñ la wax ne lu war la nga war koy def nga bàyyi ko ñàkk koy def ñu ne ay jafe-jafe mën nay kajamal ak dund fii ci àddina wala ëllëg ci àllaaxira su fekkee da nga bàyyi lu war loolu noonu buy lu war loo war a bàyyi itam nga def ko mën na kajamal ak dund fii ci àddina wala ëllëg ci àllaaxira ku ne amul ne li mu wax mooy ne loolu war na waral gi itam du loo xam ne nii moom moo ko waral mu alif rahmatullah alayhi du loo xam ne itam man mi koy jéem a leeral waxam maa ko waral
waye ki ko waral moy ko wara waranta moy borom asman ak suuf moy mawla azza wa jal daf na lu war la waxul na luñu sopp la wala luñu rafet lu la waye lu war la lu war nak moy lo xal soko baye yaqku yaqku ci bu re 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 ba da ci jiddu fi ci adna ak ele ci alakhirah man ni baye ci xal ci muy wax ci ni do luñu sopp de do luñu rafet lu waye lu war la ci kan la war xala kullu muslimin wa muslima kan moy muslim ak muslima moy kep wa ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh kep ku wax ñaari jumle yi war war la ci yow li muy wax ci ni mo ñetti masale nga xamne jëfere mo xam goor nga wala jigen ko ni ko waxe mo xam goor nga wala jaam nga ak ko ma xeyti nit bo ma don ma dama ab julit nga mo li warte fi ci yow l'islam amna ay warte yo xamne li goor leg mu bolé ko goor ak jigen ni yo xamne li goor leg mu tagal leen bi bok na ci nga xamne war lu ñu bolé la goor ak jigen ñoo ci yemo moy xam lu masale ñetti masale yi muy wax ci ni gana xam lu gey tam jëfé leen lu waro gal bepp jigen mo xam goor nga wala jigen amna yeneen ay warte yo xamne daf ci takal goor ak jigen waral ko ci goor te waral ko ci jigen am ne itam yo xamne jigen la war way war goor ala kulli hal nekun ci buntu pour lool non ci da li fi e tax moy yi nga xamne l'islam daf ko tek ci sunu ko muy ay wartif ñu war ci baye xel te rawt nit ñi te wax ali muy wax ni lam ci tek itam moy ta'allumu la wax moy xamlu xamlu bokku rek loolu ñu ko waxe dafa am comme ci misal bu ko don joxe yow mi xana bo xam lu melni masala wa nga fi xam masala ci fekk ci arab lañ ko bindé naka lañ koy rité man koy rit rit li rit ko rit du wer bo xone ko dig te dig arab dina xamne li nga waxe arab la te ni ngi koy waxe wax ci djubna la ci jitu moy ci ma man li rit bari man koy def makharij du wer bekkel yi wala da am ay ahkam tajwil nga man koy jox jox bu wer ba nga xamne kep ba am ay ba am ay fekke dafa am ay até nahwu ci aju wala sarf nga jox ko até mu laaj lo moy li jitu ci walu xam la moy ba bi ngay wax nang ko meuna tuddu tuddu bu wer ci nañ ko teurele ci place bu mëno lol moy li ci jitu baat bi li baat bi ngay xam lu wala masala mi ngay xam lu ci baat yiñ ko bindé na nga mëna tuddu baati ci tuddu bu wër bo xamne ko dégg xamne li ki li muy wax ni arab la té ni ngi koy waxé nonu la da fam ko duggay da fa la dëkk moy ci jitt gëna wax itam boko mëna tuddu tuddu bu wër nga jëm koy mokal mokal baati karam ko ci sa bob bi ba nga xamne ni comme ni nga mokale al fatiha yo jul bi juli nga man ko lire lire bu rafet bu wer ci ni ko wara lire man ko itam mokal ko sa bob xala foko beug soxla di ko meuna repeti wat nya bu ñette la ca dess ci xam lo moy gara boko mokale nga xam baat ya la moy firi baat bu ci nek nga xamne baat bi di fuñ ko placer ni wala fuñ ko duggal ni te li lañ ci nam nga xam lool bu ñettel ba ci dess bu ñettel ba kon moy nga fahmu ko understand di liñ ci nam ana boko meuna lire mokal ko xam li moy fi nga jema am understanding ni te lool moy li ci garam solo ci xam lu man ta ñak mok mu jaar ci mara'il yi ñu wax ni jaar jaar yi ñu wax ni da fam ko bra nga xam am solo gum ci am solo mo ni yunus sa wax ci hadith bi mo ni say imam bukhari rahmatullahi alayhi wa yuridullahu bihi khayran yufaqihu fi din yalla kum nam ci aw yiw da fay deglo dine kon ni dege ci na safan ba yalla bu nam ci aw yiw man na lay xagn deg dine wala mo setan la bo do deg dine kon nak bo ja te deg man ta am mukta jarlo ci marahili li ngay jang dang ko meuna lire soko man tamok wala ko moy li lire bu rafet xam na moy firi ba dara am ak fahmu ni ak ala sang go xani ni ñok ma ta seen ñu ne ta'allum moy xam na bo gisé muy wax le moy tu lu bari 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 ci ndongay wala ñeen ci julit ñu melni man
nga xamne dañuy jëm téré togg lire rek lolu taxal lu wala jëm téré di jang rek ci mbéd di jangal sa bop lolu taxal lu da ka non itam togg diglu ay conférence way seen ay programme télé way diglu ay programme radio lolu taxal lu taxal lu bay am ci digënté sëriñ ak talib di jël masala ta sëriñ bo xé da nga taxo ak mom ngay jël masala ci mom dank par dank dank par dank bu ni ñëw dugg ba sax ba tok ci dara jëlé tecc te kër sax la lay ko taxé dañuy def faaw de sëñ bo wo ñi tek force borok bay ko wo ba japp ñi tégal benen borok bu yag ji andi ko kriya bu yag ji andi pira di def dank dank fi bay dig bay taxé fi bay dig bay taxawé jang itam fo la ñu jaarawu dañ koy def dank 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 ba lañ bëgg jang ñu mën koy jang jang yu yër mën koy xaw xaw yu kon lolu bokku ci yo xamne mom la bo alif rahmatan li ñu lay bir moy xam lu la wax waxut lire wala tiyo gi jang wala di deglu wala seen ay programme yu ñu bokku la jang borom wax bi dañ wax de serigne téré ba ta nek serigne dede wala ko téré nek serigne xamal ya ci yoon bu wóoré di ya ci yoon bu dansé lool da nga wara am serigne bo xamne ni bo lay léral li nek ci téré lo ci umpere nga lacc ko bo xam mo leer lo so xam mo xaw mako ngeen bay ko dem seti keneen ko la ko ko xamal yeen jaar waye tire dal bu ko doyo li ko def ak seri kon ci masala yi ñu doon jang legi muy leer ci masala yo xam mo alif na ko dem bu gitte inshallah dana ko di ci karam mu neexa ya nga fe yegg bi ne ñetti masala yi war nga bepp bi nga xam lu ko ci anam bi ñu waxe ni non lay ko xam lo wala amal bihi ak yefe len gra wala xam par war nga na jefe té moy meññatam xam xam ala xam jëfé mo ci war tok ko inshallah di dal sey jobara ngi ci yegg ni tax ko len jëmi jëmaano ñaan borom subhanahu wa ta'ala def ni deg ak def ko ñu wa zalika wa la bi aziz allahumma salli ala muhammad wa sallim